duñ ko sang déedéet loolu lislaam xamu ko wàccaa wenn rek la ab néew moom fu mu dogee ñu jëkk ci moom mën nañoo def ci moom lépp waaw mën nañoo def ci moom lépp mën nañ koo waajal tàggale ko yére yim noppaloo sang ko def ko lépp amul luñ koy kii ak def bu dee ku ko war a sang rek moo ko xob bi mën na ko sang laay bi ñaareel bi da ngaa wax ne ñii gunge néew tey rek buñ duggee ci barab yi rek ñu jàdd jiggu ci yenn barab pour ziar soog a ñëw àggale ak yooyu waaw loolu nag gënut la gën mooy ginnaaw dañuy gunge néew bi moom buñ jullee ba dugg na ñëpp def seen yitte muy tasiyexul janaasa rek mooy gunge néew bi bu nee ban rob ko ba noppi nag ku ne am nga xàq ci ne barab boo bëgg a taxaw nga taxaw fa foo bëgg a ziar ngi te foo bëgg a dem nga nembi ko waaye bu nga xasee ba dugg moom la yàlla mooy jawale ci leen tax a jóg rek ndax l'islam da ko sàmmulu da ngay seen dañ naan dara ci fiqhul maliki yi boo fekkee ak jullee bu fekkee nit daa faatu nga ñëw fekkee jullee gi am nga lim ci tiyaaba boo fekkee denc nga amaat bay lim ci tiyaaba boo fekkee jullee gi nag ba nag bëgg a wàññeeku dañ lay wax ne war ngaa gis jege ñaari néew bi laaj leen digal bañ may la digal wàññi ko soog a wàññeeku kon da ngeen ni kon am na lu ci lislaam taamu loo xam ne kon la ci gën rek mooy buñ ko jullee ba xas dugg daal képp ku jógoon ngir moom toppal ci néew ba rek bàyyi jàdd fenn ban dem taxaw ko bañ suul ko ba noppi looy def nga soog koo def yaa ngi wax ne yaa ngi ciy teg laaju ñetteel ci niñ koy dugal loolu moom xawma ko loolu nga wax maa ngi ko soog a dégg tey xawma ko bu fekkee bind nañ ko fenn ci téere ak gumati kon man gisoo ma ko xawma ko de li ma xam daal mooy néew moom buñ koy dugal ci bàmmeel bi ñu koy dugal nañ ne bismillah wa ala millati rasulillah wala wa ala sunnati rasulillah tekkee ñaan gecce teg allah inna sahabana xad na sala bi ka wa anta xayrul munsiri bi ila axiri ba ñaan ga àgg te buñ koy dugal nit wetuk nday jooram mooy féete suuf bopp bi féete Saalum tànk yi féete gànnaar ginnaaw gi jublu sowu kanam gi jublu penku teñ sës ko ci kóosul penku li def suuf ci ginnaaw gi ba du dellusiwaat mooy li wax saxal ko waaw buñ koy dugal daal noonu lañ koy yoore dañ koy yor mu jëm biir wetu loxo càmmoñ bi mooy féete suuf bopp bi féete la sa loxo càmmoñ sa loxo ndeyjoor yow boo jubloo penku maanaam bopp bi féete la Saalum daal tànk yi féete la gànnaar ginnaaw gi féete sowu xar kanam féete penku te sës ci kóosul penku li waaw bu waaye nag ñu soo ko rob comme noonu ñaanal ko lañ koy ñaanal ci ay njéggal ak yërmande yooyu waaye am maa nag côté tànkee lañ koy yor rek yooyu loolu wax dëgg maa ngi ko soog a dégg xam naa kii siyaare ci ab bàmmeel daal bàmmeelu bu dee kuñ yaakaar barke wala bàmmeel ku mu doon sax buy siyaare bëgg nañ bu koy dikkal mu jóge ci côté tànk ya nga jaar ko tànk yi wër ba tolloog fi tollu bopp bi soo ko toog foofu loolu laa taamu nañ ko moom loolu nag lil asaf da ngay seen suñu yenn barab yi fii niñ koy programme doo fa man loolu la ngay sunna ci sunna siyaare boo duggee doo ko man ndax léegi ñu programme doo xam ne doo mën a jaar ci côté tànkee wala doo mën a toog sax ca côté penku ba jàkkaarloo moo luy mel noonu wala taala anam bi sawaab